أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba doole Cheikh Ibrahima Fall raq hijaaya li daqaa'iqil ulum wa lil qawaamid wa sayyirni fahim hatta ushahida allazi qad kamuna min ilmika an-nafi'i zalika al-muna doole Cheikh Ibrahima Fall. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyoob islaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu te di leen ziyaare di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ak kàddu gi ñu yëkkati ci kanamu kilifa yi ak waajur yi daa fekk ne rek ay mbokki taalibe ñëpp di ay taalibe ndax benn sëriñ am muy Sëriñ Tuubaa ñëpp taalibe lañu bu nu sakkoo ci nun ab teewaay ak yëkkati kàddu sañuñu koo bañ loolu ko waral waaye du xam-xam bu bari du aw fit wu rëy danoo sàkkoo nit ab soññante rek ci sëriñ bi ak xasida yi ñu fas yéene ko defe comme nanu ko sàkkoo tënk ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa mi waxoon ne wala yarum minka laya daan arimu illa faaltahu bisaka tukrim wala tukram yow murit bi bu nit mës a sàkku ci yow dara ba nga gàntal ko bu kenn sàkku ci yow dara ba nga gàntal ko kon looloo waral yëkkati kàddu yi waaye du xam-xam bu bari du fit wu rëy ñu koy dogal ñëpp ngant xam naa kon dañuy njëkkee rek waxtaan bi ci wàllu xasida yi ndax sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi ci boppam mooy ki bind xasida yi baatub xasida yàgg na fi yàgg nañoo wax xasida ak i xasaid waaye dafa mel ne jamono ji dem na ba boo waxee xasida xel yépp dem ci mbindum Sëriñ Tuubaa ni nga xamee ne sëriñ si yàgg nañu fi jamono ju nekk am na sëriñ bu mag waaye ba Sëriñ Tuubaa feeñee ba fii nuy waxee ak yow saa boo nee sëriñ bu mag bi xel yépp ci Sëriñ Tuubaa la jëm xasida yi nag sëriñ bi daf tee def coono bu mag ci diggam ak boromam sonn ci lool yi fekk ko ci circonstance yu tara ba mu koy bind mu def ci yitte lool xasida yi rafet lool balaaxa bi jaar yoon lool naxwu bi jaar yoon arut bi jaar yoon lam ciy waxit di tawhiid ju wér péng yoo xam ne kenn amut foo ko mën a jame te loolu bi mu koy wax waratoon na mën a demee noonu ndax boobu ma nga ci circonstance yu méttee métti ay noonam jàpp ko génne koy këram dàqale kook njabootam yóbbu ko ci àll ba foo xam ne du am réewam waaye foofee ñu ko yóbbu woon lim doon bind ci la gën a leere ci la gën a dëggoo ci la gën a am qualité yëpp donte mësta bind lu amul qualité moom Sëriñ Tuubaa xasida ak woy Sëriñ Tuubaa ñëpp koo xewal yàgg na ñaari siècle avant yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ci li borom xam-xam yi découvrir ay xasida yu yàgg yoo xam ne daanañu gis ñu koy woy ci baxru yi nga xam ne mooy fukk ak juróom benn baxru yi nga xamee ne Xalil ibn Ahmad al-Farahidi moo indi fukk ak juróom yi élève am bu ñuy wax al-Aqfash al-Awsat indi beneen bi muy 16e bi découvrir woon nañu ay xasida 2 siècles avant yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ci biñ koy gëstoo ñii nag wax ne mënuñoo wax ne kii lañu xam ne moo njëkk a def xasida ci langue arabe ñii wax ne Adi ibnu Rabiata la mooy ki ñuy wax Muhalhil ñee wax ne ibnu Qamayata la ñee ku nekk am koo xam ne moom nga ko askanale ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw waaye woy li ko encadré woon dafa nekkoon vide boo xam ne moom la arab yi daan dund ndax amuñu woon diine liñ daan dund mooy vide boo xam ne da ngay am sa jur ci ngay dund yenn saa yi nga am commerce boo xam ne da ngay am sa jaam yu la ciy demal yow doo def lu dul tëdd rek dem ca garam place ba waxtaan loolu la ñuy def bu ko defee dañuy am vide boo xam ne duñu am luñ ko remplir woykat yi nag ñoo doonoon ñi nga xam ne ñooy remplir seen temps bu vide boobu bu ko defee dañuy dajee ci
suux bu ñuy marché bu ñuy wax suuxu Akaz wala bi ñuy wax Zil Majaz dafa wëy ay wëy di tagg giir yi ñu leen di may xaalis wëykat yi amoon nañu ci fi privilège boo xam ne bu màgg a màgg la nga xam ne dañ leen daan jox wàccuwaay bu kawee kawe ñoom wëykat yooyu. loolu di continuer ba islam ñëw islam it bi mu ñëwee yu bari daf ko tere ndax wëy dafa doon nekk loo xam ne yow mi koy def da ngay am liberté totale di wax lu la neex fànn gu la neex nga sañ cee dugg di def lu ñuy wax al ghazalul fahish muy description boo xam ne da ngay décrire soxna ni mu mel di décrire ay cëram ak yenn yoo xam ne l'islam da koy tere di décrire ay fas ak wàllu dem rëbbi ba ñëw def xasida di ko décrire wala ngay décrire benn dëkk wala ndaw soo xamee moom mu tukki nga koy jooy di ko naqarlu wala nga tooñ nit di def li ñuy wax i'tizar ak yu ni demee woy ci yooyu la basé woon avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala li ñuy wax faxru muy di tiitaru sa bopp wala di tiitaroo sa giir gi nga bokk ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw nag woy mel ne dafa def benn arrêt daal di taxaw ndax li ñu xamoon ci arab yi mooy wax ju gën a jëm kanam wax joo xam ne moo gën a kawe ci wax yi loolu shi'ru rek lañ ko mën a tuddee muy woy ñu gis alquran wax ne du nga xam ne du woy te gis nañ ne moo gën a kawe moo baat yi moo gën a leer moo gën a wér li ñuy wax ñoom te li ñuy wax woy la bu ko defee waaru gi ñu waaru na ci alquran tax na mënatuñoo woy loolu am na ci tàmbaleeb islam waaye teewul bi nga xamee ne loolu am na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy xas naan ko li nga indi wëy la di ko wax naan ko kaahin nga maanaam nit koo xam ne kuy yëngu ci wàllu njabar nga ak yu ñu demee alxuraan nag ñëw daal di koy setal ne ko nekk ko ab wëy doo ab wëykat wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu in huwa illaa zikrun wa qur'aanun mubiin kii xamaluñu ko wëy te sañu ta wëy ak yeneen ak yeneen ak yeneen alxuraan feeñal loolu leeral loolu bi nga xamee ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu wéy na Makka am fa ku ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris nga xam ne dañoo tàmbale di xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Makka bi mu demee Madinatul Munawwara commencé di jël ay xasida di ko ci wëy di ko ci xas ak di ko ci ŋàññ yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale saxaaba yi ne leen maa baalu xawmin nasaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi asyaafihim an yansuruhu bi alsinatihim ana nit ñoo xam ne dimbale nañu yonent bi ci seen i jaas yi nangoo tuur seen deret ngir yonent bi ndax du ngeen ko dimbale ci seenu làmmiñ ak seenu xalima Xasan ibnu Saabitin jug daal dina ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam man maay def loolu maa lay défendre maay jël sama xalima wëy tagg la xas yéefar yi yonent bi ne ko naka ngay xasee yéefar yi te maa ngi ñoom ñoo bokk benn askan Xasan ibnu Saabitin ne ko dinaa la génnee ci ñoom ni nga xamee ne karaw bu daanoo ci mooñ noonu lañ koy génnee daal di leen di xas te doo ci taq doo ci laale yonent bi ne ko soobul ci xas woowu xas woo leen xas yëgal ne yàgg Jibril la koy ànd Xasan ibnu Saabitin wéy ci loolu moom moo njëkk nekk ki nga xam ne moo yore woon raayab tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono jooju waaye boobu daf doon tagg yonent bi ci paar di xas yéefar yi bu ñu xasee yonent bi alayhi salaatu wasalaam te hijab boobu mu doon def ci la ko yonent bi garanté la ne ko yàgg ruuxul qudsi muy Jibril yéenay ànd gannaaw gi Kaab ibn Maalik moom nekkoon ci ñi nga xamee ne ñoo féete woon ci ñi nga xamee ne ñooy yéefar yi moom it daan xas yonent bi daan bind ay xasida di ko xas benn bis nag mu bind xasida gu wex xat ci jëmale ko ci yonent bi ko yonent bi déggee dafa wax ne Kaabu mii bu ngeen ko gisee na ngeen ko rey fekk amoon na magam joo xam ne dafa tuuboon magam jooju moo ko ñaanal intervention ci yonent bi ne ko baal ko mu ñëw bi mu ñëwee daal di tuub nag ci la woyee xasidaam googu baanat soada wa qalbi yawma mabtulu daal di koy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ci la ko baalee simmi benn manto boo xam ne moom la soloon daal di ko koy may loolu yëpp ngir leeral ne woy lu fi yàgg la te it lu amoon cosaan la alxuraan it position bi mu am ci woy mooy yenn saa yi mu tagg ko waaye am na côté boo xam ne da koy ñàññi fi mu koy xasee mooy woy woo xam ne wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun muy woykat yi nga xam ne dañuy wax ci seen woy loo xam ne def naa nangam te defuñu ko ak yeneen loolu alxuraan da koo ŋàññi waaye nag illa allazina amanu wa amilu salihati wa zakarullaha kasiran wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalibin yanqalibuna ñi nga xam ne nag seen woy dañ cee gëm yàlla lañ cey feeñal défendre ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu seen woy njariñ la leen di jural waaye ju leen jural lor amit xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi ciy wax naan la an yamtali wa batnu ahadukum qayhan xayrun lahu min am yamtali ash'ara kenn ci yéen sa biir fees dell ak ay wàccu ak deret ak dëtt moo gën ci yow sa biir bi fees ak wëy maanaam sa xel bi wala nga garder ko ci sa biir foofu waane na ne wëy wi bon mooy bi nga xam ne dañ cey jël di ci jël ay caaxaan comme ni nga xam ne noonu la ko arab yi tàmme woon waaye nag
li ñuy déggee ci loolu mooy woy yàgg na woy amoon na ay jaar-jaar laataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na woy yoo xam ne da doon jëm ci wàllu xam-xam ñii dañ doon jël téere yi di ko wesar di ko def wàllu xam-xam am na woy yoo xam ne dañ doon jël di woy buur yi comme Haruna Rashid ak ñu ni demee woykat yooyu nga xam ne jaar nañ fi ay Abul Ma'alla al-Ma'ari ak ñu ni demee ci woykat yooyu nga xam ne jaar nañu fi di woy ay buur wala ñuy woy ay xekam wala ñuy def yeneen ak yeneen ak yeneen am na ci woykat yoo xam ne dañ daan dem di naan sàngara ak yu ni demee te ay jullit lañ doon malgré ça waaye loolu tax na ba bi jamono yooyu daggee ba loolu wéy nag ba fii ci réew mi Sénégal l'islam dugg fi jamono ji nga xamee ne ci la fi sëñ bi ñëw ngir yeesal si l'islam nga xam ne boroomam moo ko yebal mu yeesal si l'islam ci ni mu ko bindee moom ujaddidu shariata al mutahhara inshaa wal haqiqata al munawwara Sëñ Tuubaa nee na li ma indi ci jamono mooy damaa ñëw ngir yeesal si haqiqa ak sharia ujaddidu sunnata hina kaada tumituha dujan xawat an kaada wax na ne dafa ñëw ngir yeesal si sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Sëñ Tuubaa kon yeesal si googu mu yeesal si tax na am na yoo xam ne sëñ bi daf ci sañ a jëfandikoo ay jumtukaayu boppam am na yoo xam ne ni mu meloon la koy bàyyi lu ki demee ne islam sëriñ bi da koo fenk muy juróomi ponk mu bàyyi ko juróomi ponk alxuraan sëñ bi da koo fee fekk waaye dégguñu fenn ñu ne alxuraan yi Sëñ Tuubaa alxuraan ji mu fekk la daa jàng xadiis it sëñ bi soppiwu ci dara lenn loo xam ne rek gaa yi bàyyi nañ ko fi soppiwu ci dara bi mu dikkee it ñeenti ngir yi am da caa xool benn ba nga xamee ne moo ko gën a doy mu tënku ca muy mazhab imam Malik wax ne ñoom ñeenti ñëpp ko leen war malla a'immati fil fiqhi malikun ali wa shafii wa ahmadun wal hanbali ñi nga xamee ne ñoom laay roy ci fiq ñu ci samay imam Malik imam Shafii imam Ahmad ibn Hanbal imam Abu Hanifa bu fekkee ne ñii nga xamee ne ñoo yor ngir yi dajjiwu ci kenn ku ci nekk daf laa jox sa wàccuwaay wax ne ñoom samay sëriñ lañu mashaayixi sayyiduna Jilaani wa Shaadili maahu Tijaani samay sëriñ ñooy imam Ahmadu Tijaani Abul Abbas Tijaani ak Abu Hasan Saazali ak Abdul Qadir Jilani sëñ bi daal di wax ne ñooñu day samay sëriñ lañu jox ku nekk ab wàccuwaayam jaar ci seeni mboor jël ci seeni wird ba suñu borom def ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def Sëñ Tuubaa mu nekk muqaddam bi nga xamee ne moo jiitu ci wird yu bu nekk ci wird yooyu noonu ba mu am ca wird yoo xam ne jagle goo xam ne borom wird wa ci jëmmam la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woo mu taxaw mu seedaloo ko borom wird wa jël ca may goo xam ne kenn mësu ko am jox ko Sëñ Tuubaa xasida yi nag dafa bokk ci jagley Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo koy liggéeyee te kenn ci ñooñu ko jiitu woon gisuñu woon nga am outil yu mel noonu di ko liggéeyee ndax xasaay yi ñu doon gis ñu koy taalif ñoom ñu demee noonu dañuy wax seen i maqaama ak seen i digg ak seen borom waaye sëñ bi mu ñëwee ba jàng xam-xam jàng arut ci Mamar Anta Sali nee ñu xasida gim njëkk a woy di ci tagg Mamar Anta Sali mooy xasida ayaa man baal ahkaami yaa xawsa dillilin ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba zaljili lanaa xud madihan misla dabsin mu dakdakin bir sukrin waraahin xayra qawlil abatili xasida googu la njëkk a woy di ci tagg Mamar Anta Sali ngir jàngal gi ma ko jàngal arut ak xamal gi ma ko xamal xam-xam yooyu nga xam ne xam-xam yu jafe ñoon la woon ci jamono ji mu doon dund gannaaw gi mu wëlbatiku fekk soxna Asta Walo daan màggal gàmmu nekkoon way juru soxna Jaara daan takk ndigam di dëbbe ay air ñu koy awu ci guddi gàmmu nga xam ne soxna la soo xam ne su sàmm la woon danaa sol sax jàllaa bi di mel na góor toog di jàngale alxuraan te moom mooy way juru soxna Jaara sëñ bi fekkoon muy gàmmoo xasida gu ñuy wax Ibnul Muhayyab sëriñ bi daal di koy taalifal xasida Sindiidi xasida googu it ñi werante nañu ndax mahbubi la woon wala Sindiidi la woon waaye jëlee naa ci sëñ Abdou Samatum sëñ Soxay bu mu ne gësëñ bi njëkk a taalif mooy yallaahu bil Mustafaal mahbubi yallaahu wa bil muqallali Ibrahima yallaahu ndax dafa am yallaahu bil Mustafaal mahbubi yallaahu ak yallaahu bil Mustafa Sindiidi yallaahu kon mahbubi mooy gësëñ Tuubaa taalifoon joxoon ko soxna Asta Walo mu daal di koy wottee ak Ibnul Muhayyab googu nga xool boobu sëñ bi nekk tout tànk ci ni ñu ko mën a misaalee ci suñu déggin ñun donte Sëñ Tuubaa newul ci yooyu moom newul ci ay tout tànk mag tànk newul ci yooyu moom leneen la waaye dañu koy misaal fi sunum xel tolloo rek ngir ñu mën ko comprendre booba sëñ bi bu doon ci nun tout tànk lañ koy mën a tuddee di taalif xasida di jëmale ci waajuram taalif xasida di noppal soxna Asta Walo mi nga xam boobu li muy jàngale foofu mooy jéggaani baaxul ndax Ibnul Muhayyab nekkul ko dëkk ci réew mi sëñ bi taalifal ko xasida goo xam ne da ko koy jox goo xam ne moom mii moo ko taalif loolu nekk première xatwa yoo xam ne sëñ bi moo ko